salaamaaleykum wa rahmatullah dal leen jàmm ci chaîne bii di Gandiol TV tey rek ñu bëgg a waxtaanee naka la ñuy def pour jot suñu bac ñi nga xam ne dañoo am bac bëgg a jot ci diplôme bi naka la ñuy def ndax dañoo seetlu ni étudiants yu bëri ñu ngi posé question boobu ci seen groupe yi ci site internet yi fu ne ñuy laaj naka la ñuy def pour jot seen bac. ñi am bac 2020 nag taxul ñuy wax ndax ñun moom dañ ko am ren jot ci ren macha allah yal na leen njëkk. ñi nga xam ne ñoo tax ñuy wax mooy ñi nga xam ne amoon nañ ko lu mel ne 2019 wala lu ko jiitu am na ñuy wax ay 2010 ba léegi maa ngi am bac maa fa ba jot sama diplôme am ñuy wax sax 2005 ma bëgg leen wax nag démarche yi nga xam ne moom lañ def pour mën a jot bac. démarche yi en réalité ñaar la am na démarche en ligne boo xam ne ci sa internet nga koy defee sa téléphone wala sa ordinateur am na démarche boo xam ne da ngay jug dem office du bac nga déposer demande bi. def ko ndax bu njëkkoon li amoon mooy ku am bac relevé de note lañ lay jox mooy fi nga xam ne si la ñuy def say moyenne note yi nga am yëpp ak attestation provisoire boo xam ne moom nga utiliser fépp fu ñu la laaj bac loola luy wane ni am nga bac attestation boobu moom nga war a wane waaye attestation boobu nag ñaari at rek lay am moom date bi jeex dootul am validité durée de validité bi 2 ans rek la. léegi nag li ñu njëkk a wax mooy kan moo mën a jël bac bi kan moo ko mën a jël mooy ki nga xam ne moo ko doon def kon dees ko yónnee borom moo mën a def demande bi bu fekkee ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew mën nañoo envoyé bac bi ci mairie bi ñu nekk mairie ville bi ñu ne wala consulat ba wala ambassade maanaam ñi fa teewal réewum Sénégal ci fa mu nekk. bac bi nag kañ nga mën a def demande bi. mooy benn at ginnaaw bi nga ko amee kon mu mel ne ñi am bac Sénégal ñëpp mën nañu def seen demande ndax 2020 jot nañ seen bos 2019 ñu ko defoon seen bos am na at kon fi mu ne nii képp ko am bac Sénégal mën nga def demande bi nga jot ci sa diplôme. demande bi nag faaw nga def ko ndax bac bi kenn du jékki-jékki di ko defar moom di la waxoon naan la kaay jël si ko wala yu ñu mel. documents yi nga war a joxe ñett la. kii soxla bagam day ut demande manuscrite da koy bind demande bi day bind adressé correcteur bu université Cheikh Anta Diop de Dakar ak benn enveloppe bu mu timbré ak 200 francs lay jënde timbre bi def ci adresse am moom mi soxla bagam ak attestation provisoire bi bu ñu ko joxoon original bi lay boole ñett documents yooyu la une demande manuscrite adressée au recteur de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar une enveloppe timbré à 200 francs portant l'adresse de l'intéressé et l'original de l'attestation provisoire de réussite. bu fekkee attestation bi dafa réer wala yu ni mel mën ngaa dem police wala gendarmerie nga wut certificat de perte boo amee certificat de perte moom ngay boole ak sa extrait de naissance mu remplacer attestation bi. loolu lépp moom ngay boole dem yóbbu ko office du bac bu nekk chez université Anta Diop de Dakar. léegi mu des démarche en ligne bi c'est très simple da ngay créer compte ci site bii di www.teledac.gouv.sn boo duggee foofu nga créer compte boo créer compte ba noppi nga def demande bi loolu lépp dinañ leen ko wan léegi naka lañ koy defee. pour commencer da ngay dugg ci site bi boo duggee ci site bi nii lay mel bu fekkee ordinateur nga yor. bu fekkee sa téléphone nga yor nag dina indi page bi di nga mën a créer compte def lépp mais pour nga def demande bi mooy doon jafe-jafe bi moo tax ma leen di conseiller ngeen utiliser seen ordinateur bu ngeen def demande bi. boo duggee ci site bi comme ni ma ko waxee woon www.teledac.gouv.sn page bi recherche daal di lay indil lii di nga am connecté créer compte ak yeneen yi suuf pour def demande et tout. ñun nag li ñu fi soxal tey. mooy ñu def créer compte bi def demande bac bi léegi bac bi ci domaine éducation la bokk kon ñun éducation moo ñu soxal tey waaye site bi mën nañ fee def demande yu bëree bëri citoyen sénégalais bi mën na ko am permis de construire mën nañ ko fay wut ak yeneen yu bëree bëri wàllum tourisme domaine yu bëree bëri dafay lal waaye ñun li ñu soxal tey pour ñu def ko dañuy cliquer ci créer compte ci kaw. bu duggee ci créer un compte page bi lay
page bi nag am na information yu muy laaj comme ni ko site yu bëri di defee boo bëggee créer un compte lu mel ne prénom identifiant email mot de passe et cetera yooyu lay laaj. bu ko defee dañuy cliquer ci prénom ñu def fa suñu tur ki inscrire bien sûr moom lañ fay def buñ paree ñu dem ci nom ñu def fa sant bi. email tamit ñu def fa email boo xam ne mu ngi dox mën nañ cee dugg ndax après buñ jógee ci lii email bi dalay laaj confirmation te bu fekkee email bi doxul doo mën a def confirmation bi moo tax email buy dox lañ ci war a def. après email bi ñu def suñu identifiant tamit mën nañ ko def lu simple rek loo xam ne mën nañ ko jàpp loo xam ne daal mën nañ ko jàpp kenn ku ne xam nga ni ngay defee identifiant boo xam ne di nga ko jàpp. ginnaaw identifiant bi nag dañuy dem ci mot de passe ñu créer mot de passe bi nag dafa war a am benn lettre majuscule au minimum am tamit benn lettre minuscule gis nga pour nga créer mot de passe bi mu am benn lettre majuscule am lettre minuscule am tamit chiffre. bu ko defee boo defee mot de passe bi ba àggal ngay cliquer ci beneen confirmation mot de passe bi nga defaat fi la même chose même mot de passe bi moom moo fiy defaat. après mot de passe bi li ci topp mooy date de naissance bu ñu cliquer ci kii calendrier bi ñu tànn benn année par exemple ñu tànn benn année sa année bi nga judd yow moom ngay tànn boo tànnee année ba noppi après mu indil la calendrier bi nga dem ci mois bi nga juddu tànn jour par exemple 10 avril après date de naissance bi mu laaj la lieu de naissance nga def fi nga juddoo def laaj la profession par exemple moi je fais étudiant boo jugee foofu nga dem type d'identification carte d'identité CEDEAO moo fa nekk ak passeport man je fais carte d'identité CEDEAO après ma def numéro d'identification bi bon je fais n'importe quoi numéro 14 18 là je pense vous savez votre numéro d'identité ngeen def foofu boo defee sa numéro d'identité ba àggal numéro téléphone na lay laaj boo noppee ci loolu. après ñu cliquer ci téléphone nga def sa numéro 77 76 75 wala 70 ba sa numéro mat boo ci noppee nga def sa adresse par exemple ma def Mbour ma def genre femme wala homme je suis un homme ma def homme type citoyen après je confirme j'accepte pour ma def inscription bi faaw yëpp validé numéro téléphone bi moom matul woon moo tax nanguwul woon mais bu lépp matee da ngay mën a cliquer s'inscrire boo cliquer ci s'inscrire inscription bi daal di jàll mais dalay laaj confirmation nga dem ci sa mail boo demee ci sa boîte de réception di nga fa fekk message bi mu ngi noonu ci kaw nga cliquer ci boo duggee ci message bi lien boobu mu lay jox ci ngay cliquer mu diriger waat la vers le site bu ñëwaatee ci site bi léegi identifiant bi la lay laaj mooy identifiant bi nga defoon fee moom ngay defaat boo ko defee gis nga mu ngi noonu identifiant bi boo defee identifiant bi ba àggal bi nga defoon exactement moom nga defaat daal def mot de passe bi boo defee mot de passe bi pare daal def se connecter. voilà boo connecté nag page bi nii lay mel pour nga def demande bi da ngay cliquer ci dérouler une procédure mën nga def rechercher une procédure mais mën nga def rek dérouler une procédure moo gën a pratique léegi mu ne domaine yi am mën nga defee une demande comme ni ma ko waxee woon mais ñun dañuy cliquer ci éducation li fa mën a am mooy nga demander baccalauréat wala duplicata relevé de notes wala une attestation spéciale ñun baccalauréat lañ soxla ñu def demande de baccalauréat. ensuite ñu cliquer ci étape suivante bi formulaire la yi nga war a remplir yi nga xam ne moom defoon nga ko feebar doo ko laajaat dafay ñëw remplir ko directement léegi nag foo gis moo def fi point rouge boobu day wane ni c'est obligatoire année bi nga def bac la lay laaj
par exemple 2015 2005 def année bi nga def bac moom nga def foofu. boo choisir année bi nga def bac nga def série bi nga def par exemple S1 ma cliquer foofu. Numéro jury bi c'est pas obligatoire, numéro de table n'est pas obligatoire, mën nañoo bàyyi mu sedd. Partie bu ci des noonu c'est pour l'administration bis boo war a am rendez-vous affaire yooyu après ñu def étape suivante. léegi fii ñu ngi war a télécharger attestation de réussite bi ñu joxoon day fekk ñu scanner ko wala ñu photo ko def ko PDF boo cliquer mu nit la document yi nekk ci sa machine yaa xam noo ko tuddee woon attestation de réussite wala quelque chose comme ça mais document PDF daal la war a nekk ala kulli xaal boo duggee ci document yi nga choisir document bi mu doon nga sélectionné ko mu noonu mu valide nga def étape suivante mu tënkal la li nga jotoon def yëpp information yi nga jotoon dugg lépp nga vérifier ko ba mu baax nga soumettre boo defee soumettre nag léegi nga def oui mooy bu fekkee vérifier nga lépp ba mu baax bu ko defee demande bi daal di dem ci waa office du bac. léegi ñun on va cliquer sur non ci non bi la ñuy cliquer pour montrer yenn information yi ñu leen war a wax comme par exemple bu fekkoon daa am information yoo xam ne da nga ko fàtte wala document attestation par exemple est-ce que nee ko woon amagoo woon daal am na loo xam ne maa gën a léegi on va cliquer sur non ñu continuer explication bi. par exemple fii nii ni nga def pour bañ a perdre li nga def lépp dañuy enregistrer un brouillon moo nekk noonu suuf bu ñu ko enregistrer dañ ñu koy gardeel. léegi nag pour continuer li ñu doon def dañuy bu ñu bëggee trouver document bi dañuy dem tableau de bord gis nga dossier en cours benn lañ ci am mu ngi noonu bu ñu bëggee modifier ñu modifier bu ñu ko bëggee supprimer ñu supprimer ko commencé waat beneen. bu fekkoon ni wala danañ dossier bi tamit fii lañ koy fekk di xam état bu mu toll. léegi suñu rendez-vous pour xam ba xam am nañu rendez-vous wala déet mais rendez-vous la ñuy cliquer pour xam ba xam mën nañoo jëli suñu diplôme. mën nañ ko gis tamit notification bi ci kaw foofu buñ fa cliquer gis message bi souvent tamit buñ amee rendez-vous dinañu ko envoyer ci mail bi. vidéo bi tey loolu la woon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche bi pour mën a jot ci vidéo yi am solo yi ñuy waajal te ngeen commenter li ngeen bëgg ñu wax leen ci prochaine vidéo ciao.